góor day am doole. mbokki Sénégal mbokki diaspora du bees amatina ci télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé cey boobu combat mbokk yi ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu Ama Baldé toogee côté bële Modou Lo toogee côté bee bii yoon nag live en direct lay doon ci télévision Futurs Médias Sénégal toj Modou Lo di wax Ama Baldé di ko tontu sécurité bu mat sëkk nag laa wax moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre bu 22h jotee newoon naa la événement bu mag télé bu mag événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï mbokk yi jàkkaarloo bi ak direct bi loolu lépp ki leen ko may du kenn ku dul KP di transfert d'argent bi gën a wóor sénégalais yee ko moom ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax kon événement baa ngi noonu le 21 octobre à 22h en direct ci télévision Futurs Médias Serigne Fallou Luc Nicolaï kenn du yow Futurs Médias kenn du yow waaye KP kenn demul nga des ndax moo ko maye ci réew mi waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew nii ngay def da ngay dugg senaffiche.com jënd code bi mbokk yi kon nag événement baa ngoog samedi bii le 21 octobre bu ko kenn tardé face to face Ama Baldé Modou Lo combat royal le 5 novembre ci arène nationale drapeau Moustapha Gueye le deuxième tigre de Fass. Modou xarañ Lo Modou xarañ Lo Ama Baldé Fulado. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat du nuyu kilifa diine yëpp tey nag ñu fii si Colobane ñu seet ki nga xamante ne moom mooy Abdou Bakhoum nekk manager Ama Baldé gannaaw nag ba ñu war a defee face to face samedi bii di ñëw incha allah ñu ngi si combat Ama Baldé ba tey dañuy woyalee ci li nga xamante ne moom mooy ci coow li nga xamante ne am na gis nañ nag Abdou Bakhoum génnoon na fi wax ne dafa am ay requêtes yoo xamante ne bëgguñu Ama Baldé daan bërki Dembo Ndiaye ki nga xamante ne moom mooy Bakary Sakho defaat benn sorte boo xamante ne wax kon genre bu mel nii Abdou Bakhoum nag fas yéene waxtaan ak moom Modou Lo ak Ama def nañ fi benn duplex mais ba tey dégguñu ko dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi ñu ngi lay ziar Père Abdou Bakhoum. merci femme te maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan sud bi bu baax di leen wax rek ne nañuy seetaan Fatima parce que li mbëri wax mbëri ci paddu lay dóor moom ci paddu lay dóor dañ ko seetaan ñaa ko seetaan wóorul comme ni ko sama xarit bi di waxee Max Mbergane ñoo ngërëm ñëpp di sant ñëpp di xaar say laaj kàttan yàlla. Père ñu gis ni Modou ak Ama def nañ fi benn duplex mais avant loolu gisoon nañ ba tey coow day wéyle di am ci côté Ama Baldé demoon nañ ne Ama Baldé du bëre day déposé médical dafa am blessure ci loolu ci semaine boobu ñu gis ne Ama Baldé def na fi duplex ak Modou Lo mais tey rumeur yooyu noonu yëpp ngay dégg avant duplex bi Ama du bëre dafa am blessure bi est-ce que loolu psychologiquement amul daw lu mu yàq ci li nga xamante ne mooy seen côté entraînement préparation bi. xam nga wolof jaay na ne lu def waxu ay di njàmbat ñun mosoo gis kenn ku bokk ci équipe ba ñëw na mbër mi li lee ko dal wala dara nit nag dafa baax ci bu déggee tëlle war a wax rek na damm na bu déggee tëlle war ta wax damm na tëll na damm na loolu xel du ko xalaatu ko ku am xel du ko dundee surtout rawatina ñi nga xam ne mën naa ne lu ci ëpp seeni yëngu-yëngu yu bare bare ci làmb la am na yoo xam ne boo ci teeyu rek dañ lay suruxal te du ko jaar quoi ñun ñëpp benn lañu coow li mu ngi dépendre ci Abou Ndour bon avant tout woon na ma ne dafa dégg loolu ma ne ko loolu amul mais tere mu def ay sorties ma xam ne xëy na ak vie ak yooyu parce que am na combat boo ci defee yenn sorties yi surtout lu mel noonu am fi amaat moo loo dugal recours dugal médical dugalaat médical ñaari yoon traîner dossier bi làmb ji fu nañu dugg fa ba ci signature contrat yu bari mu yàqoo ci moom boo ci waxaatee médical gars yi dañu koy gëm ñu nag ñaanuñu yàlla ñoom ñaar yi mbëri yëpp kenn dara bañ leen daal ñoom ñaar ñëpp dama bëgg ñoom ñëpp ñu wére ci kàttanu yàlla
ñoom ñaar jàpp naa ne ñu ngi entraîné li ñu war def ñoom ñëpp ñu ngi koy def di xaar sur le 5 ci kàttanu yàlla ñu remplir seen contrat ñoom ñaar di ñaan nag suñu borom tabaaraka wa taala mooy borom fépp bis ba mu ànd ñun ñu duma ko daan ko loolu laa ñaan waaye daal dama bëgg ñoom ñëpp ñu wér bëri si bu soobee yàlla. ñu gis ni Ama Baldé ba ñu xamoon ak bii am na différence mooy Ama ba ñu gisoon fi nga xamante ne moom mooy Gambie après ñu gisaat Ama beneen changement loolu lan moo ko waral Gambie bi Ama parewul woon ñu gisaat ni beneen Ama dafa xaw a am différence loolu lan la. non du loolu bi ñuy ñëw foofu ñoom dañoo bomb ay gaz bombe à gaz la ñuy sotti woon boo tax ñu ne tekk ñoom Modou Lo daa yoroon ay bombe à gaz rek yebal xale ñu ñuy bomb ñu daanaka ñuy fàttali tuuti ñu dee ci yoon wi. sonal nga Modou Lo. non bombe à gaz ak bombe à gaz mbuus bi ki yoroon bombe à gaz da yoroon na fetal ñun avant tout bi affaire bi amee avant ñu am 2 heures dans 3 heures temps xam nañu ne sac bi mu yoroon amoon na fitel mais xam nga góor yàlla buy dox du ñàkk sax ñu gànnaayu ñoom dañoo xalaat nag ne ñoo war am bombe à gaz ñoo war am fitel waaye ñi ànd nag Ama même bu ñu ko amoon duñu ko génni fi ngay jaar ba am port d'arme yor ko di doxantoog moom kenn ku ne mën na ko nga am certificat boo xam ne bii mën naan verte la muy certificat de boo xam ne bii moo lay wan rek ne yow kenn mosu la arrêté mosoo def benn njombe kon dañuy yaakaar ne pour nga am port d'arme jënd ko day wut ndax say pièce bu versé amoo dara loolu ci ne taralul mën nga ko mën a am ñu nag loolu taxu ñoo jóg làmb fo rek la ñaari mbër yi démb rek maa ngi waxtaan ak Maïd Ali mu xamal ne ma war fanam bëri na ma ak moom 3 fois bëri na ak Moustapha Gueye ñetti yoon xam nga ñeenti yoon bëri na mag Tuba bu joor ñetti yoon ba ñaari yoon bëri na mag lim ay mbër loolu dafa war a am ci combat yi ñaari xale yi Modou Lo warul jékki-jékki rek bëreeg Ama daan ko mu bëreeg Boña daan ko mu toog daa war a xam ne ñoom Reug Reug a ngi ci yoon wi ñoom Siteu ngi ci yoon wi ñeneen a ngi ci yoon wi ñoom Sa Thiès ñooñu ñëpp daa war a bëreeg ñoom parce que taille bi mu yoree war na ko mën a may mu mën a bëri xale yi kon bu fekkee ne moom daa toll ci diggante boo xam ne bi xëy na daa war a bëreeg xale yi may leen seen sens daa war a góorgóorlu ci seen ay kattanam ba loolu nga xam ne moom la atteindre ba bëreeg ay magam daan leen ba tey ñu koy woowee roi des arènes jàpp naa ne loolu ñooñu bu ñu ko bañaloon moom dégg roi des arènes waaw. ñu gis ni Ama ak Modou Lo def nañ fi benn duplex nag ñu gis ni communication bi Ama Baldé communication bi dafa saf-sap te moom ak Modou Lo ndax dégg nañ sax père ba ne Ama Baldé da koo gañe ci communication bi mais ñi ngi xaar beneen yoon mais ñu gis ni nan nga gisee li am te ne moom mooy communication Ama Baldé ak Modou Lo seen duplex bi ñoom ñaar. non kii day waxee xol kii di waxee comme quoi que sport loolu waral mu demee noonu parce que Ama day wax en tant que sportif gis nga am na fu mu takkal sax ndombay tànk Modou Lo mais Modou Lo toujours safaan ba rek lay wax si ñoom ñaar. safaan ba luy safaan non maanaam doo wax ci làmb ji da ngay waxee xol boo xam ne bii da ngay xolu ñaan la lay indi dafa mel da nga soxor te nit ñi duñ ay nit lañu. am na yoo xam ne fooy waxee nooy waxee rek dañuy xam ne yow li nga waxee ne du noonu parce que bu fekkee ne ñoom dañoo war a bëre rek la ku daan da ngay jéggi sa morom amoo droit daan sax sa morom dóor ko wala nga pes ko wala nga sëlëm ko dama noonu sax dama noonu Ama boo ko daanee na nga ko sëlëm mais na bàyyi loolu garawul. Ama bu ko daanee sëlëm ko. borom sëlëm ko ma ne ko non ba jaru ko bu ko maa ko santoon waaye nee naa ko jaratu ko comme fi mu ne moom day xolu di wax. te ñun ñëpp benn lañu moom mu ngi dëkk Parcelles Assainies gi ñu dëkk Pikine ni mu ñu xamee noonu lañ ko xamee ñoo ñaari mbër yi xamante ne ñoom ñaar daje nañu ba daje mbapat kon ñoom ñaar Modou Lo daan ko. non déggoo li ma la wax daje nañu ba daje mbapat. waaw Modou Lo daan ko mbapat. léegi nag ci fànn bi nga xam ne bii moom la ñu war a bëree ñoom ñaar normalement xolu war fee am lenn waru fee am moom sax Ama waroon a gis di xolu di wax waxinu wuukile mais dafa gis ne magam lay bëreel. te it jàpp naa ne ci kàttanu yàlla mu ngi dugg sax ci stafu Ama di wax mais doo mës a dégg Ama dugg ci stafam mais pourtant ñun xamante nañu bu baax de. est-ce que nekkul tamit waa camp Ama ñoo ëpp li ñuy wax tamit ndax gis nañ nag waa camp Ama dañoo mën a dañuy wax rek. non xam nga am na fee yoo xam ne boo ko defee ci penc mu toll ni Pikine
ay vainqueur nekk fa mën a dugg ci géttu gaynde pes fa kenn dóor fa kenn dem du mënu sotti il faut kenn dab la fàdd la moom ñi wër Ama ñëpp ay fàddkat la ñu xamul leen nag mais bu xamoon li ci biir Pikine dana moytu lu bëree bare. kon dafa duggoon Pikine moo. non ni muy waxee ci biir Pikine loolu tax rek sorti yi xaw a doy waar parce que am na yoo xam ne yi sax doo ci yegg ñoom ñëpp mën départ ba dama ne la ñoom ñaar kenn amul droit réussite seen combat ñoom ñaar dañoo war a bëre du benn du ñaar voilà non c'est normal loolu c'est normal parce que man mënu ma yore dossier yoo xam ne dafa dem au niveau du tribunal ma dem ci tribunal demal ci tribunal dem ci gendarmerie dem ci fu ne xam li ci biir dossier bi xam la ca CNG xam li ma signé waa ak CNG xam li ma signé ak promoteur bi ñaari mbër yi kenn ku ne ci sa droit ma xam la ci say droit li war ci combat bi ma xam ko xam li ma war man ci biir combat bi CNG sañ-sañ bi mu ci am ko mu xam ko promoteur bi sañ-sañ bi mu ci am kenn ku ne ci am na sañ-sañ boo xam ne fa nga commencé fa nga yem ma xam lépp am na yoo xam ne yi nag mënoo ko développé ci benn guddi benn jant da ngay tardé sax da ngay wax rek l'essentiel mu bayax ne ko su ma teeloon a xam ne nii nga toll sama du ma dépense yow taw loolu nan nga koy dégg. non moom xam na ne comme Modou Lo daanaka boo waxee sax dafa mel ni ku xeeb Ama te waaw xam na kay xeeb Ama mi naa ko. non déggoo li mu ko wax kon da ko xeeb ba xaw ko sumee ndax ne ko su ma la dóoree nga daanu su ma la songee daan la Ama ne ko man day bu la neexee sax nga duma ma xam naa ne mën nga maa dóor ba sama lamiñ jël waaye maa lay daan. Modou Lo ne ko maa lay daan. waaw de Modou Lo ne ko da ngay wax lu la neex rek mu ne ko ci kàttanu yàlla su ma xamoon ne nii rek ngay lii wax sarax yi naa ko wàññi waaw moom bu wàññi sarax yi man duma wàññi sarax yi man lu ma am dinaa ko def ci sarax. yow mii kon yaa ngi ci combat. lu ma am dinaa ko def ci sarax. xel xamoo ko. noo daan ko donc dama bëgg bu ma ko daanee moom boo ñaa ñëw daan ko ñaar yooyu laa bëgg ñoom ñaar yëpp tër ko war ci kawam bala ko kenn daan Ama daan boo ñaan daan mu doog a seeti ñeneen ñoom yaawu jàll ak yooyu mu seeti leen. ñu gis ni jëloon naa la fi ngeen dafa am ay requin yoo xamante ne dañ fay nekk ci kaw Ama ñu gis ni barki démb Bakary Sakho def fi benn sortie di aviser Ama Baldé ne ko bul def open press ndax soo defee open press am na ay requin yu fi nekk ak ay dem ba taxaw sax naan am na ñoo xamante ni comme ci camp Boy Niang lañ nekk bugguñu Ama Baldé daan ñu gis ni loolu noonu dafa yëngalaat Pikine te loolu nan nga koy déggee ñu gis ni wax jooju yëngalaat na Pikine est-ce que tamit du am dara lu mu yàq. non actuellement nii mënuma laa wax ci loolu dara ñun daal li ma la mën a wax mooy ñun ñoo ngi préparé suñu combat mbër mi doxagul ak kenn ba gis kenn dugal ko fenn wala waxal ko dara moom mu ngi ànd ak ñi mu war a àndal mu ngi toog fi ñu ko toogloo fi ñu ko yem loo fa la yem bu waree jóg entraînement day ànd ak magam ak waa équipe bi ñu ànd dem entraîné ji buy ñëwee ci guddi gi toog waxtaan naan seen ataaya yaa may dégg di bëloo taka kabaka rayee ba entraînement jot ñu liggéey loolu daal ci loolu leen xamee ñoom ñu ngi koy def kantaan nag kenn fu waay nekk dugg wala ñu gis la fa parce que lamb daa bëri fee ñoom maanaam sax ñooñu mën nañu koo gis ñoo ñuy dox leneen ñu yaakaar ne leneen la ndax lamb ji comme dafa xaw a amoon ay coow ci diggante dafay bëre kii parce que loolu du waa Pikine ñoo ko def loolu Modou Lo yàqkat bi moo ko defoon moo bëggoon a jaxase waa Pikine ci pet mais dafa tuuti ci loolu. nan la mën a jaxase waa Pikine day liggéey nag. arte non bu liggéeyee mënoo am combat boo xam ne da nga ko daw pendant 6 ans ngay daw combat bi di ko daw nangu woo bëree ba pare dem di jëri wër beneen combat. mais loolu est-ce que tamit ci Modou Lo ndax Modou Lo dañ koo fay ñoom dañ leen a fay nag peram. yéen a Modou Lo fay dafa mel ni yéen dañ leen a fay. non mais du question fay parce que Modou Lo bu ñu ko fayee jox ko xaalis bu war a bëre day bëre. amul droit def loolu parce que man ba may jëlee sama licence au niveau de CNG ñaar licence yaa fa nekkoon lan moo taxoon joxuñu woon ko licence am moom man dama amoon droit bëre jeeg keneen moo tax ma jëli Gris Bordeaux mais amul droit Modou Lo amul droit bëre keneen ko du Ama bu fekkoon Ama 10 combats day toog xaar Ama ba combat di Ama bëre 10 combats yi mu jàll la preuve mooy da doon toog ba Ama bëre Gris Bordeaux ba pare mu door a bëre Ama du bëre kenn Ama lay bëreel moom Modou Lo balaa bëre mbóot wala kaña il faut mu bëre Ama ba pare. maa lay bëre moo tax la 5 incha allah. waaw loolu la waroon def rek loolu la waroon a continuer loolu la waroon xam ne loolooy am loolu la war a am ñun xooluñu sax loolu l'essentiel ñun li ñu signé wante woon moo taxoon ma wax la loolu
mënuma yor samay contrat ni yoru samay contrat yaa ngi ne sama saak ma xam ne ci biir lettre bi ma tax a am beneen combat jëli beneen combat ma yor ko bañ moo ñu dem ba tribunal des sports bañ moo na dem ba tribunal des sports ci loolu ndax mënoo ma wax lii am nga ne wax lii am nga ne lii ma war a am lii am ñu téye loolu leneen am balaa caag soo ko mën na fa ci xeex ak jàppal ma bàyyi yooyu nga dem fi nga ko war a faje rek fayee ko fa noonu la demee ah si. mais tamit gis nañu combat bi bari na coow bari na bruit ci cadre Pikine loolu nan nga koy déggee. waa Pikine ci maanaam. kii day génn gauche kii génn droite loolu nan nga koy déggee est-ce que tamit du def benn impact ndax gis nañ ne mbëri ama waxul. loolu rek a fi war a mën a am combat bi nekk en activité ci la waa Pikine ne jusqu'à preuve du compte ba may gis leneen waa Pikine ci loolu lañu nekk ñoom bu ama bëri ba pare itam keneen ku fi am combat ama seen a ngi fi war a ñëw ama daa war a bëri le 5 ama seen bëri le 12 ñuy rampé jëm janvier ama war a bëri le 7 janvier boo ñaa war a bëri le 1er janvier ñun ci combat yooyu lañ nekk amuñ jot sax di jéem a xool wala nangam ak nangam ñun ci loolu lañu nekk mbëri ñu ngi déggante nice ñu ngi déggante kenn ku ne yaa ngi ci sa ruq nag di liggéey sa kéem tolluwaay parce que kenn ku ne nga am écrit ñu sama écrit mën nañ la mën a jàppale mais bés a ngi ñëw ci kàttan yàlla ñëpp ñooy rassemblé wu ànd yow rangé wu ñëw ci sa ginnaaw loolu mënu ñàkk dañ ñaan yàlla ci kàttanu yàlla seen combat yooyu yëpp ñu am yàlla def ci ndam xale yaa ngi ñëw ñoom Pokola nga fa ñoom Sako Balde nga fa ñoom Sokko nga fa Sokko ba Ndawa nga fa ñoom saa boggal ñu nga fa ku mel ni du Sané nga fa ak ñeneen ñoom Tyson 2 ñooñu ay mbër yu ndaw la ñoo xam ne ñu ngi ci biir am na ci combat yoo xam ne ñoom ci écurie yooyu mënul ñàkk allah kulli haal bu ñuy bëree waa Pikine nañ ne seen ginnaaw muy xale yeeg mag ñee ci bokk yem kon nag ci loolu dañuy ñaan yàlla rek bu ñu demee bala 5 ci kàttanu yàlla ñun ñu ngi ci ginnaaw waa Pikine ñu ngi suñu ginnaaw ñoo ngi seen kanam ñoo ngi seen ginnaaw li ñuy def daal mooy drapeau pit Fatick muy moom lañ bi ñuy porté muy drapeau bi nga xam ne bi mooy tey bu Pikine moom la ñuy porté wu moom la ñuy yóbbaale en tant que ci deret ak ci jom ak fulla ak fayda bëre ci yàlla san borom ñu ndam loolu daal la ñu ne ci lañ nekk. ama nga fa mu nga fa de suma juumu daal mu nga fa. ñu gis ni ba tey Pikine gis nañ affiche yi gars yi taxaw futur ngay dégg gisoo Ama Baldé dañuy def Ama Baldé futur est-ce que yéen da ngeen leen reer ne roi bi day ñëw wala lan la ñu gis ni daal futur bi instant bi Pikine yëpp futur lañ def loolu fit googu ngeen am dañ leen a dee wala lu xew. non ñoom xam nañ seen mbër mi xam na boppam donc bu fekkee ne dañuy toog ak mbër mi guddeeg bëccëg di waxtaan ak mbër mi lii la mbër mi wax rek la ñuy gëm te raar mu wax leen lu mu dul def mu maama bu dajee woon tey naa la pes de Fatima mu nga naa mu ne ma dajee naa la pes boo ko séenee dawal dana la pes de non loolu moom dama ciy def code non man maa ko ci wax li ma bëgg maa ko wax li ma bëgg te loolu la may defal bu soobee yàlla. yéen a ngi waaj face to face samedi incha allah. waaw ci kàttanu yàlla ñoo ngi ñaan yàlla rek incha allah comme ni ñu ko waxee ni ma ko waxee au début nañu xam ne ñaari doom yi sénégalais lañu te ñoo bokkoon même écurie bi màgg ñoom ñuy dem fële ñu ñëw resté daanaka nit ñi benn lañu nañ ko def ci fair play ñëw ci yoon signature waxtaan wu neex ku ne ñibbi amul soow amul xuloo amul xeex amul ŋaayoo parce que gars yi sax xam naa ne wuñu bu baax booy moo tax ku ciy dem ñu ngi yor ay armes ak lu ne ñu ngi yor ay armes mais ñun loolu taxu ñoo jóg yat sax duñu ko yor xam naa xiir nag Amadou na ko yóbbaale xiir ndax Modou Lo il faut ñu ñamal ko benn xiir ci tànk yi ak xiir ca nopp ya. dina taxaw ngeen koy xiir ci tànk yi. loolu mënu koo bañ. loolu ngeen di wax. mënul bañ loolu mënu koo bañ. non loolu mënu koo bañ. loolu c'est forcé force. amaan mbégte contentement bu réy ñu doon suivi sur Kewel Info ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Abdou Bakhoum nekk manager u Modou Lo kon li ma koy wax rek ñu war a def nag face to face samedi incha allah fee ca TFM di ñaan yàlla ñu fekk ko ci jàmm ak salaam kon li ma ko wax rek wala kenn bañ a manqué ñu def ko ci fair play jibi ci fair play di wax lan mooy sa kàddu gu mujj. bon di nuyu monde lamb rawatina tous les ménages du Sénégal di jiital sama président Bourkhane Wade di nuyu monde lamb rawatina waa CNG de lutte mi ngànk lamb muy Bira Sène président
ak Ndiame Diop le directeur administration ak ñi nga xam ne ñoom ñu ngi galam ñëpp ñoom màggat ñoom ñëpp maa ngi nuyu staff bi yëpp nag képp koo xam ne kii rek am nga carte au niveau de MLC maa ngi lay nuyu di nuyu waa CNC di nuyu promoteurs yi di nuyu supporters yi di woo waa Pikine xamale ne combat bi seen combat la ñun ñu ci biir diggi géew bi dañuy ànd ak mbër mi waaye seen i ñaan it dañuy déglu ñoo ngi koy xaar te jàpp nañ ne seen i ñaan bu ngeen ko defee ci kàttanu yàlla li ñu bëgg ngeen bëgg ko dina ñëw Pikine di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax rek ne kenn ku ne ci fa nga toog yaa xam dégg nga promoteur bi ni mu ko waxee bii seer na am na ci yoo xam ne ñu jëndoon nañu carte ci combat bu njëkk ba Modou Lo dawee woon mooy le 13 mars ba nga xam ne daa dem ba des fukki fan ak ñett Modou Lo de fërëx lañ daw ñibbi xam kenn xamul fu mu dugg carte yooyu day valable léegi bii yi ku bëgg a seetaan de seen numérisé bu ngeen ñëwee teel na dag seen i billet toog ca kaw waa parcelle bu ñu ñëwee dañ leen may tolloog fukki 16 ñu toog ci ñeneen ñi des nañ toog ci folus boobu la ñu toog ca barax ba xaar seen mbër daanu romb leen ànd ko ñibbi ñu la nga ko ñibbeek moom loolu daal la ñuy woo waa Pikine ngeen jàpp ci kàttanu yàlla daal bu lamb ji daal midi bëgg naa ngeen fees del lamb ji di woo waa Guédiawaye waa Parcelles Assainies moo ceebe mbasal samay waa doom nag samay doom ñoo fa ne parcelle samay doom ñoo fa ne man maa leen jëkk yóbbu lamb ñoom sos ñoom Moussa Dioum dama doon taal sama oto fii bu ñu amee combat maa leen di yóbbu lamb yaa ngi may dégg ñoom Dolph Malick Matraïs ñoo ñëpp maa leen yoroon ñooñu samay doom lañu maa ngi leen ci woo waaw def leen lu ngeen mën parce que seen waa ji xam nga seen waa ji doon xaw ma nu ñu koy mën a waxeeti normal di woo waa Guédiawaye comme wax naa ko waa Tëngéej waa Kër Massar Thiaroye waa Diamaguène di woo nag surtout nag waa Kër Cité yi dañu ñëw ndax bés ñu itam ñu yéen it ñu nit ñu yéen ak yéeneen ñu nit ñu ok ñëw leen yéen ñëpp ci kàttanu yàlla incha allah su ko defee li la commencé ci bale bi jëm si nii ndam li ñëw noonu ñu bokk feetoo ko ci jàmm ak salaam ci kàttanu yàlla te xam ne seen rak seen doom seen nijaay di woo nag en solitaire yëpp ñoom maa nga deux ñoom Ahmed Ali ñoom Baye yi nga xam ne ñoo dese fii Baye ama yi mu fi dese Baye ci ay mag di ñaan yàlla ba ci maam góor mi nga xam ne mii maam góor gi suma juum moo ci war a mag di ko tàllal loxo mu defal ñu ñaan ci kàttanu yàlla ci bés bi ndax it ama njooñ leen si ci ay Baye ñun ñi ay magam lañu mais ñooñu ñooy ay papaam jaar ci lam bàyyi ba tekki lam ñoo ngi leen tàllal loxo ci kattan ngeen defa ñu ñaan incha allah seen doom di bëre ji di jël li nga xam ne lii wuuti li nga xam ne lii mbër yëpp a ko bëgg ci kattanu yàlla ñu koy jëli ci Modou Lo ci kattanu yàlla ñu duma ko daan ko jël bu leer nañ daan ko bu toog ci kawam loolu la ñu bëgg ndax sunu maam Fodé suba da doon daan na xaar na photo Modou Lo dañu ko daan ñaan yàlla daan ko ba toog ci kawam xaar photo ñu mu jóg faxasu ñu faxasal ko ginnaaw mu ñibbi parcelle merci beaucoup. góor day am doole mbokki Sénégal mbokki diaspora du bees amatina ci télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé cey boobu combat mbokk yi ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu Ama Baldé toogee côté bële Modou Lo toogee côté bee bii yoon nag live en direct lay doon ci télévision Futurs Médias Sénégal toj Modou Lo di wax Ama Baldé di ko tontu sécurité bu mat sëkk nag laa wax moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre bu 22h jotee newoon naa la événement bu mag télé bu mag événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï mbokk yi jàkkaarloo bi ak direct bi loolu lépp ki leen ko may du kenn ku dul KP di transfert d'argent bi gën a wóor sénégalais yee ko moom ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax kon événement baa ngi noonu le 21 octobre à 22h en direct ci télévision Futurs Médias Serigne Fallou Luc Nicolaï kenn du yow Futurs Médias kenn du yow waaye KP kenn demul nga des ndax moo ko maye ci réew mi waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew nii ngay def da ngay dugg senaffiche.com jënd code bi mbokk yi kon nag événement baa ngoog samedi bii le 21 octobre bu ko kenn tardé face to face Ama Baldé Modou Lo combat royal le 5 novembre ca arène nationale drapeau Moustapha Gueye le deuxième tigre de Fass. Modou xarañ Lo Ama Baldé